الحمد لله عليم الخبور الودود السكور مدبر الأمور وجابر المكسور الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور وحسم هذا السحر حيث جعله فاتعا لسهول الحج المبرور أحمده سبحانه وتعالى على كل مقدور وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من ظلمات القبور وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي أقام منار الإسلام بعد الدهور صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم البعث والنذور وظل نظيما كثيرا bokki jullit yi gannaaw mi leen nuyoo siyaare leen ci bis bu tedd bii nu ne waaye siyaare leen it jéggulu leen ci weer wi nga xam ne ci lañu ne te mooy weeru sawaal te mooy weer wi jëkk ci weeri xaj yi maa ngi ciy sant yàlla mi nga xam ne moo bind doomu aadama ba mu doonagul dara moo sàkk it asamaan ak suuf ak li ne ci seen diggante ñoom ñaar sunu borom mu lewet moom mi nga xam ne dana jégle rëcc jaam bi bu ko tuubee te rëccu ko sunu borom mu màgg moom mi ci nguuram gi tey aji yërëm jaamam bi saa soo xamee ne jàmbat na jëm ci moom li nga xam ne moo ko dal ci ay jafe-jafe waaye sunu borom moom mi nga xam ne moo farataal ci nun xaj jëm ca néegam boobee nga xam ne mooy néeg bu ñu wormaal ba kon Tuubaa muy ak texe ñeel na képp koo xam ne mi ngi xaroo jëm ca barab yu tedd yooyee saa su jàkkaarloo ak moom maa ngi sant yàlla ci li nga xam ne moom la def ci ay teraanga def ko ci ay xéewal ak i may ci adduna bi ak ci alaaxira di seere ne amul benn buur bu dul moom amul kenn ku mbokkaaleel nguuram gi te mooy buur bu gën a màgg ci mbuur yi waaye di seere ne sayyiduna muhammad mooy sangu bindeef yi tey ab jaamam tey ndawam loo xam ne yónni na ko jëm ci nun moo xam ci arab la wala ci ajam maa ngi julli tey sëlmal ci moom di wax ne yéen wala nun nit ñi nanu xam ne day li sunu boroom farataal ci nun bis dana dikk mu laaj nu ba xam ndax taxewa nan ca war a taxe wala déet farata day mat a xàmme ci ab jullit te mooy lépp loo xam ne sunu boroom da ko digle waaye da caa gàll ab yar bi maanaa ku ko def da nga ci am tuyaaba waaye ku ko bàyyi te man ko da nga ci am bakkaar bu rëy rëy loolu mooy farata kon nan ci góorgóorlu xàmmee sunuy farata waxtu win ko mën a jooxe ñu jooxe ko balaa weesu ndax ku ne xam na ne danga dem ba àgg ci diggante boo xam ne liñ farataal ci yow dootoo ko mën a taxawe waxtu wi nga ko mën a nag kon ci góorgóorlu bu baax waaye nu xam ne it sunu borom day dana fay leen teg jaamam yi ci jëf ju néew ak jëf ju bari moo xam aw yiw la waaye moo xam it ab safaan la te it nga xam ne sunu borom it day dana mbugal jaamam yi ci bànneex yoo xam ne dañ koo toggoo ci jëf lu araam kon lu araam it dafa mel ne da jàkkaarloo ak farata mooy loo xam ne ku ko bàyyi da nga ci am tuyaaba waaye ku ko def da nga ci am bakkaar loolu mooy lu araam farata mooy loo xam ne ku ko def am tuyaaba ku ko bàyyi te tey ko te man ko am nga bakkaar waaye lu araam nag mooy loo xam ne ku ko bàyyi am tuyaaba waaye ku ko defit am bakkaar aj màkk mii nga xam ne farata la ci nun ma ngay wax ne képp koo xam ne dundal na ci ab dërëm benn dërëm képp mu dépensé ko ci yoonu màkka moo xam moom ci boppam la wala kuy dem mu jox ko mu dimbandiku ca da nga am tuyaabay ku mel ne ku joxe junniy dërëm aj màkka moomu ñu xam ne kenn la ci ponki lislaam ponk buñ ko waxee mooy li ñuy wax keno ci wolof te mooy aw jën ci ab néeg kon lislaam bu dee ab néeg
aj Makka bokk na ci jën yi ko téye koñ ba mu téye bu ca nekkut booba koñ jógut wala booba koñ dafay rës jële nañ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ne ku amul yóbbal am lu mu war lu ko mën a yóbbu ba ca barab ba amul benn ngànt ci saaxir bu ñu mën a xam te ajut kooku bu ëllëgee dana dajeek mbugal mu rëy ci bàyyi gi mu bàyyi farata jooju te mënoon ko kon ak texe ñeel na képp koo xam ne dundal na ci aj Makka ci alal ju lew ndax kat aj farata la ci jullit bu ko man waaye koo xam ne nag lott na ci amul yóbbal bi wala amul wér gi digaluñ ko muy toggoo lu mu mënul dem di xat-xatloo ci ay barab ngir dafa sàkku ji ku la yóbbu Makka wala ngay dem di ko ñaani wala ngay dem feneen di defi ay pexe loolu teguñu ko kenn waaye ku ko mën daal wala ñu mënal la ko te ka la ko mënal gàllu ca dara ci yow lu jëm ci loo xam ne da lay tere safara tey boroom kon bu boobaa loolu aj day daal di doon nekk fala ci yow waaye nañu bàyyi xel na sunu boroom du nangu aj goo xam ne boroom da koo aj ci alal ju araam wax nañ ne képp koo xam ne danga yóbbulu ci alal ju araam Makka boo jàkkaarloo Kaaba ga di wax ne labbayka allahumma labbayka boo ko déggee ak boo ko déggul maa ngi lay tontu ne la yow de wuyuwuma la sa aj goo gi dama koy delloowaat ci yow képp koo xam ne yaa ngi dajale lu araam defe ne man nga caa góorgóorlu am ca ngërëmal yàlla yaa ngi nax sa bopp kon nanu góorgóorlu te wattandiku li ñuy wax jëw ak rambaaj ak njaalo ak fen mooy wax lu amut ak mboolem jikko yu ñaaw yi nga xam ne mën naa xëcc boroom jëme ko ci safaan bu ëllëgee ak li ñuy wax biddaa moo xam biddaa bu yees la wala bu yàgg la dañu góorgóorlu jëf ci lu baax ndax aj Makka day mënees na cee amee yiw bu bare bari woo xam ne yàlla sunu borom rek moo ko mën a takk te nanu yërëm jullit ñi nga xam ne ñoo leen ëpp doole ma ëpp leen ay kàttan ëpp leen man-man te ndaw ñi nañu weg mag ñi nañu yërëm ndaw ñi waaye nanu ragal yàlla mi nga xam ne moom mootaliwul dara xadis ba ma ngay wax ne képp ku yërëme des na ko yërëm am na beneen xadis boo xam ne ma ngay wax ne ñi nga xam ne dañuy yërëme day sunu borom dana leen yërëm waxaat na beneen xadis boo xam ne wax ne yërëm leen ñi ne ci kaw suuf ñi ne ci kaw asamaan dana leen yërëm yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin